yoon wi ci rajo Futur Média alxames bu nekk ak El Hadji Assane Gueye jotaayu waxtaan la bu dul bàyyi dara politique société culture sport ci gàttal lépp lu laaj waxtaan leeral ak yoonal ci yoon wi la ñu koy waxtaanee yoon wi ak El Hadji Assane Gueye alxames bu nekk ci rajo Futur Média. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM ni nu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi ci kàttanu borom bi ñu àndaat ak yéen seen émission yoon wi am mbégte ànd ceeg monsieur Mamadou Yatassaye administrateur de société la di candidat à la présidentielle 2024 monsieur Yatassaye ñu ngi lay ziar bu baax rafetlu teewaay gi. Alaaji Assane maa ngi lay fay di la remercier ci invitation bi. nga permettre rek ma souhaiter Sénégalais yi ñuy déglu une bonne et heureuse année 2024. yàlla yóbbu ñu ci élection yi ak jàmm ak salaam. amiin ñu def ko ci jàmm ci yar ci teggin ki yàlla jiital ñu jàppale ko mu jiite réew mi. yàlla na doon man ci barke alxuraan. amiin yaa rabbi en tout cas ci campagne yi moom bu fekkee sunu borom def na sa dossier jàll nga bokk ci mbër yi doo réer ndax Yatassaye moom c'est un nom qui accroche Mamadou Yatassaye Yatassaye fan la. bu Kousanaar. Kousanaar ah très bien ndax mën nañ gën a xamee ak yow kan mooy Mamadou Yatassaye mi taxaw rek ne dafa bëgg a jiite Sénégal. waaw Mamadou Yatassaye de benn Sénégalais la di ndaw juddoo fii ci Pikine màggee Yëmbal. jànge Gueule Tapée Médina voilà tey ma nekk ci boppu ay entreprise notamment buy defar ndox pour bañ publicité nekk aussi ci hôtellerie nekk ci bâtiment voilà kooku mooy Mamadou Yatassaye. ah très bien lan moo tax nga taxaw rek ne Sénégal ak jafe-jafe yi fi ne kàngam yi fi jaar ne ay président nga ñëw rek ne man tamit dama bëgg a doon président Sénégal. bon man de sama candidature moom wax dëgg yàlla Alaaji Assane su ma waxee dëgg dama ànd ak sama njaboot demoon vacances. yàlla dogal ñu xëy ànd ak xale yi dem di ndekki ñu dem si Tour Eiffel bi noonu. fekk fay xale Sénégalais yu bari. suma doom bu góor bu ndaw bi doon waxtaan ak ñoom. am kenn ku ko ne 8 ans maa ngi fii. suma papa wàññeeku na ci sama ginnaaw suma yaay wàññeeku na sama ginnaaw mënuma ñibbi awma kayit. bon bi ñu paree seen waxtaan ñu ànd dox di dem hôtel ba mu ne mais papa ça c'est grave hein. donc ci démarche boobu bon en tant que chef de famille. mu interpellé ma nag. waaye bi ñu ñibbisee ma toog waxtaan ak suma njaboot tàggu suma waajur bu jigéen. ma ne man dinaa jug jéem a yuuxu. parce que vraiment anecdote boobu ça m'a fait très mal. loolu moo ma dugal ci politique bi. et c'est un peu d'élever la voix pour ñu gestu xale yi loolu moo ma dugal ci politique bi. très bien da nga jàppale daal xale yi Sénégal danoo soxla ku leen jàppale. waaw xam nga ala tey même su ma ko waxul fii ci rajo bi képp kuy borom kër. am njaboot xëy yor ay xale yu góor yu ne nga 20 ans 25 ans. nga leen di jox ndékki ba tey y a problème. donc ma jàpp ne rek am naa ci xam-xam. parce que quand même fii laa juddoo te bi may juddu it fekk ma fi góor gi yor ay ñëleer donc su ma ñafee. mandiwuma taxawaaluwuma ba yàlla suturaal ma ba tey ma nekk ki ma doon ci réew mi. jàpp naa ne sama expertise sama expérience war naa ko partager ak sama réew. am na solo. waaw justement xale yi soxla nañ ak taxaw soxla nañ xëy naam waaye soxla nañ ku leen di tenir un langage de vérité xamal leen ni ndar xëyul sotti wàllu wuyuteeg banditeeg et cetera ku ci tegu ci yoon woowee doo neex a jàppale ci gàttal. tout à fait tout à fait. parce que souvent gars yi dañuy nembal gune yi di leen wax ak dig yoo xamante ni mais xale da nga koy wax dëgg boo bëggee mu am jom. tout à fait xam nga man soo xoolee sumay slogan mi ngi wax benn ndaw benn pexe. ñu emploi na comme yàlla def na kenn du ko décréter. donc il faut ñu waxtaan ak xale yi. essayer leen sensibiliser. essayer leen former. fexe ñu am qualification. parce que ku amul qualification doo neex a utal métier. waaw kuy dégg samay discours. dégg na ko ci. te gis naa ne am na répondant. ndax gis naa ni ma xale yi joxe bopp.
ma leen si sant di leen gërëm di ñaan yàlla bu ma tas seen yaakaar. Voilà donc di interpeller aussi parents yi. di interpeller parents yi. ñu waxtaan ak xale yi parce que Assane Sénégal li ñu fi war a defar dafa bokk ci jikko. te gëm naa ni suñu bokkee ñu ñëpp waxtaan. surtout comme yàlla dogal na suñu population ndaw moo ci ëpp. mag ñi jël seen responsabilité. commencé ko ci biir kër yi. ci quartier yi ci koñ yi ci département yi. ci région yi ñu waxtaan ak xale yi. parce que c'est possible yàlla dimbali nañu tey am nañ ay ressources. donc mën nañ ci profito. defar suñu réew. ci yar ak teggin. voilà. laajte nga moo bu am solo muy yar. souvent dañuy xaw a ñee sax yenn réew yi wala di leen joxe comme exemple mais ñoom la discipline moo leen may li ñu am yëpp comment y parvenir naka lu ñu ne ba réew moo xamante ne nit ñi balaa nga leen di yar sax ñooy yar seen bopp xam ni ñoom ay citoyen lañu daa am lu leen war seen diggante ak seen réew. xam nga ku jiite ay ndaw foog nga am yërmande. su ko defee soo waxee ak ñoom ñu mën laa déggu. parce que yar mi ngi commencé ci waajur xam nga waajur tey soo toogee sa kër sa doom toog nga saaga ndey. yaroo ko dimbali woo ko. parce que su génnee day jàpp ne loolu mooy war. donc moo tax may ñaan chef de famille ñu xoolaat seen i comportement ak seen njaboot. bañ di saaga seen kanam bañ di jote ak seen i waajur seen kanam. yooyu yëpp dafa bokk ci éducation. te comme éducation de base mooy defar muy doomu aadama mooy defar nit. donc day commencer ci parents yi. su ko defee wàcc ci mag ñi. ñu mën canaliser xale yi parce que xale yi bëgg nañ bëgg nañ. seulement yoon bi ñu leen war a teg lañ leen tegul. donc dañuy ñaan yàlla ci suñu mission yàlla dimbali ñu fexe xale yi di ñuy déglu. et puis ñu leen di wax dëgg. parce que Assane ñaari façon kilifa moo am. da ngay gis kilifa mu mat kilifa. ba pare di wax dëgg. dëgg la nga gis kilifa mu mat kilifa di wax dëgg. yàlla nañu yàlla may ay kilifa yu mel noonu. su ko defee voilà xale yi dinañ topp ci ginnaaw. am na solo maintenant du yomb également ndax agression culturelle yi. bu njëkkaan sax dañoo wax koy agression culturelle mais mu yem ci yenn dimension yi waaye réseaux sociaux yi bi ñu ñëwee rek. dafa mel ni benn vague rek. dafa mel ni koo xam da doon néegam da doon senn waaye njëkki-njëkki mu am faf ay inondation am ay mbënd. waaw du yomb ñu canaliser yëf yi. xam nga réseaux sociaux utilisation bi dafa bari façon. Récemment gis naa état bi jël ci ay dogal jàpp naa ne dañ ko waroon teel a def. dañ ko waroon teel a def mooy TikTok bi ñu arrêté. parce que war nañ segg. war nañ segg li suñu doom yi di déglu. dëgg la war nañ segg. li ñuy dawal ci télévision yi. parce que c'est très important. parce que xale moom. loo ko wan rek jàpp na ne loolu mooy li nga xam ne moom nga war a def. donc may ñaan ñi fi nekk. ñu gën ci sévère parce que da ngay gis suñu demee ba xale yi dindi worma. ci kilifa diine dindi worma ci kilifa aada. y'a problème. dëgg la donc ne yàlla nañu yàlla suturaal. ba ñu mun a waxtaan ak suñuy xale. parce que am na xale bëgg nañ te am nañ jom ñu waxtaan ak ñoom déggoo si leen. ci valeur yi nga xam ne moo incarné woon Sénégal. yàlla mën na ko yàlla def. dëgg la amin lépp ci ak jàppale rek la. ñu ko wax nit dañ koy formaté rek quoi parce que am na mag ñu rëcc xëy na ci yooyu yëpp dañ koy sant seen i waajur ndax nit boo ko gisee mu wax mu àddu rek macha allah comme yow mi nu janool xam nañ ni yaa ngi ne am nga ay société naam bu dee kooma la ko mayit xam naa ni éducation may na la ko. waaw loolu moom da nga koy seedeel nit ki rek bu fekkee ni janoo ak jëmmam et c'est très important def politique tekkiwul di xarabante ak di génnante ay ba léegi révélation sax dafa xew kon ni mu ne mu révélation ca kuy révélé denc nga mbalit mu yées sa kër. man ànduma ci ñuy weerante. ànduma ci ñuy werante. oui parce que xale yi xaaruñu ñu foofu. très bien parce que soo demee bay daagaan baatu askan te ku xam responsabilité. bi nekk njiiti réew. gëmuma nga war a mën a am xel wala nga mën a am éducation bu ngay permettre ngay taxaw di génne yenn kàddu yi di ko wax. surtout ay ndaw di la déglu wala sa doom. parce que tey dama ngay wax bu Assane du doy waar. maa ngi nga may ma sax ma profité ñaanal suma papa. fële mu tëdd ci yëmbal. yàlla na suuf oyof ci kawam. amiin yaa rabbi yàlla xaaree ko ak jëna mais tey maa ngi dese suma waajur bu jigéen. mais am na loo xam ne ñemewuma ko xalaatuma ko. xalaatuma. sama yaay toog ci kaw
ma ñëw toog ci kaw xalaatuma ko. te pourtant damay dem tabaski ànd ak sama ay soxna. ànd ak suma njaboot. mais su ma demee lu mbasin bi rafet ci suuf lay toog. donc loolu éducation la. donc may ñaan yàlla mu may xel ñi nga xam ne ñoo bëgg a jiite réew mi. commencé ko ci man. ak ñi koy laaj yëpp. ñu demee ak xel. c'est très important. am na solo di jiite par l'exemple. ma fàttali mbokk yi seen émission yoon wi ngeen di teewlu ci RFM Mamadou Yatassaye la ñu ci àndal di administrateur de société candidat ci présidentielle 2024. sëñ Yatassaye fan yi gars yi ñu ngi ci contrôle parrainage yi ngir mun a jàll ci yeneen fànn parce que dossier ngir doon candidat du rek xëy na parrainage da cee gën a siiw gën cee jafe gars yu bari ñu ngi sàkku ci ñoom ñu dem jubbantiwaat mottali jiwaat seen limab candidat parrain plutôt yow dañ la wàññi dañ la gàntal wala lan moo xew pour ce cas. waaw man sama cas bon maa ngi gis presse bi di commenter. Mais je pense que amuñu information bu baax bi. parce que man suma mandataire bi mu demee dafa yóbbu parce que am na documentation bu ñu dee laaj. bokk na ci casier judiciaire bokk na ci certificat de nationalité bokk na ci extrait de naissance. bokk na ci déclaration sur l'honneur bu fisc bu impôt ak leneen ak leneen. donc këyit yooyu yàlla dogal na ci mbaaxam ñu montali ko mu des maintenant fiche parrainage physique yi. ak clé USB bi ñu DG joxoon. donc yàlla dogal na keroog bi mandataire bi demee ànd ak sunu huissier ak informaticien bi dem déposer. conseil constitutionnel jox ñu benn PV wane ne déposé nañ documents yi ñu doon laaj. déposé nañ ñaari valise déposé nañ clé USB ñoom jot nañ ko tijji. ñu ne ñi ngi woon ci 58 137 parrains. ñu joxaat ñu bés bi ñu war a ñëw pour ñu saytu ko. bon comme dañ jël 20 candidats ci bés bi ñu yegsee ñu ngi woon 16e position waa conseil constitutionnel dugal ko exploité clé bi. ñu ngi woon ci 36 000 parrains sans doublon mu dese woon ñu région de Saint-Louis ak du Diourbel. donc comme xaar bi dafa yàggoon parce que am na keneen ku ñu jiitu woon kooku def na presque 1h30 ñu koy xaar. waa conseil nañu dellu ba àjjuma ñu ñëwaat. mais ba fii may wax ak yow. joxuñu ma PV. bu may notifié ne. invalidé nañ ma wala joxuñu ma PV buy notifié ne mataluñ ma. dañ na ma naa dellu ba àjjuma pour ma ñëw ñu exploité Saint-Louis ak. Diourbel Saint-Louis ak Diourbel lañ ubbeegul. ça veut dire que kon yow sa kii ba tey c'est en cours au niveau du conseil constitutionnel. incha allah. yi nu ubbeegul am nga ci yaakaar wala ndax am nga ay dank fanaanal est-ce que prévoir parce que aussi nit ku ne da ngay am plan A B C. waaw xam nga man maa ngi koy wax ci samay déclaration bi may uti parrainage. yàlla dimbali woon na ma. maa ngi woon ci 312 000 parrains. waaw comme yàlla dafa def ne man su may def du ma defantu. waaw man photocopie wu ma carte d'identité kenn. man képp ku ma parrainer signé nga ma ci à côté. donc yàlla mayoon na ma 312 000 parrains. comme 58 000 lañ doon laaj. déposé naa 58 000 yi. te li koy firndeel mooy bi ci clé bi ubbeekoo. 36 000 et poussières yi jot a génn. amaloon doublon ni externe ni interne. très bien. donc Diourbel ñu ngi woon ci 9000. Saint-Louis ñu ngi woon ci 13000. mais comme yàlla dogal na ñoom amuñu woon jotu ibbi ko. nee na ñu nañ dem ba àjjuma. ñu am yàqin na liggéey nañ di xaar àjjuma. lan la yàlla di def. liggéey nga moom parce que xamuñ la woon ci géopolitique bi. nga taxawal sa mouvement s'unir pour demain. am autant de parrains. ça veut dire que boo liggéeyul it yaa ngi doon nuuru ci suuf da nga doon liggéey di làqatu boo demee. ku ñëw le 25 décembre. Grand Théâtre gis ne voilà bi ñu wootee gis ni Grand Théâtre feesee ba nit ñi mënuñoo dugg. ci ku def 1 an ci langue gi jàpp naa ni teraanga sunu borom weesu loolu. donc nag du nit ñoo fay pour ñu ñëw. mais nit ñi gëm nañ ñi ngay woote. parce que xëy na xam nañ la xam nañ sa capacité xam nañ sa parcours. xam nañ ne jàmbaar nga. donc ñu bëri épouser projet bi. ñu koy sante yàlla ak sunu waajur. dinañ ñëw ci kanam tuuti ci projet bi. ak lan moo tax mu attiré ñenn ñi. ñu des ak conseil constitutionnel ndax gis naa yenn kilifa yu xaw di commencé saalit. nga ñëw ñun la mat lewo nga ne président Macky Sall moom a kale et cetera est-ce que
yow en tant que candidat à la candidature mën nga taxaw ni yëpp yi ni muy doxee foofu dal na xel am na transparence ni ko ëtt bi di doxalee. waaw su fekkee dama wax ak yàlla rek te yàlla rek tax. waaw am na transparence ci man sama côté li ma fekkee parce que mënu ma wax aussi si place su jàmbur. mais ci man si ndaw ñi ma yebal ak li ma fekkee man gis naa ne am na transparence. Très bien ñu ñëw ci programme bi Mamadou Yatassaye ci wàllu gis naa ni daanaka lu ci bari da nga ko orienté vers la jeunesse. waaw dafa mel ni ndaw ñi yitteel nañ la lool xam naa yitteel na gouvernement bi ak yeneen mbëri parce que ndaw yi ñoo ëpp ci Sénégal donc je pense que faire un programme sans ndaw ñi c'est passé à côté de la plaque mais ni nga ko waxee ci wàllu jox leen ku ci ne lu mu jàpp ndaw lu ne ak benn occupation loolu digge bi rëy na de. bon rëy na rëyu parce que tamit tey soo nekkee di laaj réew. te yàlla dogal sa population nekk population bu jeune. da ngay fexe aussi nga waxtaan ak ñoom parce que Alaaji Assane tey soo xoolee kan mooy jaay këriñ bi ci bopp koñ bi. ab xale la même su fekkee du doon Sénégal mais ab xale la. boutique bi lu muy jaay. dina jaay mburu dina jaay mayonnaise dina jaay beurre. lan moo tax sunu xale yi mënuñu jaay këriñ. tey xale bi fi nekk di jaay këriñ. fayul impôt fayul patente te pourtant soo demee ci dëkkam investir na fa. fan la ko jëlee si fii suñu dëkk ñun. mais waa fii dañ ko jombale seen bopp dañ ko jombale seen bopp donc yooyu yëpp ay xeetu sensibilisation la yu jëm ci xale yi. wan leen ne sous métier amul. parce que tey man su ma nee la Assane ak li ma yàlla defal yëpp ma ne la man damay jaay ndox. te damay fier pour wax damay jaay ndox damay jaay mayonnaise. donc c'est juste pour wax la ne la. il faut que ñu waxtaan ak xale yi ñu jéem a démystifier. du ma jaay këriñ du ma jaay mburu du ma jaay sobre du ma jaay nangam. loolu il faut xale yi démystifier ko parce que métier du tuuti. ndax gis nañ fi ñu fi yàlla defal teraanga gu ne te ñii ci gerte la ñu commencé ñii ci ndox la ñu commencé. ñii ci taaba la ñu commencé. pour wane na àdduna xëyu sotti. maintenant société bi nag moo bëgg lépp xëy sotti nag ndax ñoom ñooy fexe yëkkati baar bi noo xamante ni boo fi soxlaa jabar wala soxna ñu baal ma waxin wi dañ la laaj lu ne. boo bëggee bokk ci penc mi ñu fay la fay nu rafet il faut nga tekki dara. et cetera et cetera c'est cette société là sénégalaise moo matérialiste. mais moom nga ñu war a defaraat dans la mesure où gis nga Assane. nit soo ko bëggee da nga koy wax dëgg. tey soo yoree sa soxna wala sa doom sa biir kër da nga koy wax dëgg. ne ko man lii laa mën fii la sama am yem. fii la sama doole yem mu xamee ko noonu ngeen àndee si noonu. parce que doom dafa fort ci waajur ku sañoon soo juree sa doom sax moo yow sa bopp moo lay gën. waxuma laat doom ji ci mbedd mi. donc dañuy ñaan comme li ma wax sànq rek parents yi waxtaan ak xale yi. ñi jiite surtout ñi jiite. nga am entreprise man ñooñu lay lancer appel. sama classe gi. ñu fexe xale yi am salaire yu baax. ñu bàyyi xale yi ñuy jël di leen stage ñaari at. di leen bàyyi ñuy dem ñu fexe xale yi am ay salaire yu baax. état bee ko nangu rek xam nga ñooñu sax nit ki sax mën nañ doon ko bëgg xaalis ak di wër xaalis mais s'il y avait un système vraiment buy contrôler loolu di teg daan yi war les sanctions qu'il faut loolu dina dakk. bon xam nga tey mission état. comme xam nga état tamit mënu nekk fépp. yàlla dëgg la bëgg. état mënu nekk fépp mën naa la jox ñaari exemple ba ñett da ngay xool maison intérim yi fi nekk. ay sénégalais moomuñu ko. ñoom ñooy jël xale yi. di leen fay ay 75 000 ak 50 000. di facturer entreprise yi ay 150 000 ak 200 000. Umpul état. Souvent ils ont cette prétention de dire état lépp la xam kay comme xam nañ lépp kay nañ fa ñu war a faj. bon ça c'est une façon de parler mais état moom mënul xam lépp. waxtaan moom. wax dëgg ca la. état mënul xam lépp. donc soo xoolee maison intérim yooyu tey. ay ñu jugee beneen réew ñoo koy moom. ñëw jël suñuy ndaw. di leen fay ay 50 000 ak 75 000. te tey soo demoon ci agent intérim. di fa ut benn. employé dina la fayee ko 150 000 200 000. te xale bi coo demee ba ci biir fay ñu ko sax c'est 62 000 francs bu mat. donc moo tax ma ne chaîne bu bari la. mais il faudra au départ. ñu wax nit ñi ne il faut xale yi nangu démystifier sous-métier.
ba pare il faut waajur yi c'est très important Assane. Oui. lu état am doole gis nga suba suñu commencé woon di exploiter pétrole wala leneen ak leneen. te xale yi nanguwuñu formé wu ji dañuy dem jëri ñeneen ñu ñëw di ko liggéey. oui. donc il faudra impérativement ñu waxtaan ak xale yi sensibiliser leen former leen ñu am qualification. parce que ku bëgg a xëy aussi Assane foog nga xam dara. dëgg la de. waaw nga am lijaasa wala nga am métier. mbool nga am métier. mais comme ça nii rek da ngay man tey par exemple ma wax mën naa xëy jot 50 CV. nga entretien benn xale soo ñëwee ne ko loo mën danaan na mën naa lépp. c'est pas possible. mënta nekk. donc moo tax ma ne yooyu yu ñu war a xoolaat la. oui mais il faut une réorientation je pense que ñii fi ne commencé nañ ko quand même réorienté wu ci wàllu formation bi ñu koy dëppaleeg lii nu soxla ci réew mi xam nga ñun dañu amoon cette façon classique de faire. comme tubaab yi rek waaw. man jàpp naa ne tey formation professionnelle am na lu bëri lu mu dese. waaw parce que gis nga Assane soo amee ay artisans am ay paysans. comme ni ñu ko yàlla defaree nii parce que amaguñu agriculteur ba tey. am ay paysans. donc tey ñi nga xam ne ministère yi nga xam ne ñoom ñoo yor banqaas yooyu war nañ cee mën a jël budget yi ñu leen jox investir ko ci bu baax. mais soo xoolee tey Assane lépp séminaire la. chaque week-end nga jël 50 000 nga organiser séminaire dem ngeen toog waxtaan rek naan ñibbi. budget de fonctionnement bi. ñu ngi koy def depuis combien d'années. donc war naa mën a jeex tey. parce que fi Sénégal toogu tey. fi Sénégal toogu tey jii Assane lenn rek moo ñu ciy génne. mooy ñu wàññi wax ci su waree bokk suñu waxee benn. ñu liggéey ñaari yoon. oui am na solo action. waaw donc action boobu ñuy wax man de wax dëgg yàlla fii laa jàpp ne fii suñ ko rëccee. amaana xëy na dina ni mu méttee ni dina gën a métti. pourtant gars yi nga bëgg a janool ñoom ne nañ ils sont dans le temps de l'action. waaw xam nga ñi ma bëgg a janoo yàlla dogal na ne. def nañ 12 ans. c'est vrai il faut être sincère. il faut être très sincère man boog man Assane du ma wax lu ma xamul. du ma wax lu ma gëmul. benn côté bi am na lu ñu def mais emploi zone moom dañoo wàcc. yàlla dëgg la bëgg. tey ku gëj Sénégal 10 ans ñëw fi tey ne kenn def fi dara da ngay wax lu neex. mais nag am na foo xam ne lajj nañ fa bu baax a baax. mais comme yàlla dogal na fukki at la ak ñaar. def nañ li ñu war a def. yàlla def keneen ñëw. ak yeneen i xeetu projet ak beneen idéologie. pour ñëw eggale li fi nekk. da nga xeeb li fi nekk par exemple mun naa tibb nii comme ça de mémoire rek port Ndakaaru li mu jël ci ay ndaw programme Puma UCG FERA y a le TER et le BRT bi nar a ñëw ci fan yi le 14 janvier. également DAG yi Promoville tout ça da nga ko xeeb. waaw dama ko xeeb. et pourquoi je m'explique. Assane. gis nga dëkk mënoo ko développer te amul agriculture. ok mbay mi. secteur primaire yooyu. mooy pêche muy agriculture. muy artisanat. yooyu munoo nekk ci réew nga ne réew ma day dox te yooyu doxul banqaas yooyu doxul. te tey soo xoolee ñun amuñu ay agriculteurs. ay paysans la ñu am parce que ñetti weer la ñuy bay. c'est quoi la différence yaa ngi koy junj sànq. waaw xam nga un agriculteur mooy kuy bay at. tey sunu am nañ suuf bi. Sénégal amul problème mu ndox. donc war nañ mën a am irrigation bu baax. donc war nañu woo yëpp c'est des mécanismes. fexe ñi nga xam ne ni ñoo fi nekk di am jiw bu doy am matériel yoo xam ne dinañ ko mën a di jëfandikoo ba fexe di bay fukki weer ak benn. si fukki weer ak ñaar yi. su ko defee Assane parce que gis nga pour ñu egg fi ñu bëgg il faut ñu am autosuffisance alimentaire. parce que tey su fekkoon ni ñuy dundee yëpp dañ koy bay fii. Assane kon Sénégal neex na bu yàgg. ñu ngi ci avec surtout ceebu Sénégal bi au nord du pays et cetera encore une fois dama lay laajaat même laaj bi rek ndax da nga ko xeeb et puis noo ko fas yéene renforcer. parce que il n'y a pas le néant ici am na yu fi ne. waaw côté agriculture moom wax dëgg yàlla. tey war nañ mën a fexe. gis naa amoon nañ tuuti réussite ci soble bi ak pomme de terre bi. mais dafa am ay mesures d'accompagnement yu muy àndal. tey soo amee soble am pomme de terre war nga am foo ko mën a conserver. war nga am foo ko mën a stocké. su ko defee du yàqu mais gis nga ba taay ñu tuur fi soble bi.
ñoom léegi am nañ ko jam ñaajo gars yi kay léeg-léeg ñooy rek. mi ngi non mi ngi conditions mais yàlla le marché des gros porteurs. mi ngi le marché d'intérêt national. bi mu tàmbalee yàggul. oui. bi mu tàmbalee yàggul yàlla na continuer. loolu lay ñaan pour intérêt Sénégal intérêt ñun chef de famille yëpp. parce que mooy gën a oyofal suñu gafaga. mais dama xam ne ni ñu ko defee ci soble bi def ko ci pomme de terre bi. suñ ko defoon ci ceeb bi ci dugub bi. ci maïs bi ci sorgho bi ak leneen ba pare Assane. li ci ëpp importance suñu defee yooyu yëpp ba pare. après ñun il faut ñu jéem di ko transformer suñu bopp. et pour ce faire. il faut ñu am ay industrie bu ci nekk. ak li muy def. su ko defee du ñu jéggaani dara fenn. souvent nit ñi dañuy wax il faut que ñu am ay industrie maanaam ay usines mu gën a simple ci ñi ñuy déglu. ay usine état moo koy taxawal wala ay privé ñoo koy taxawal wala état moo leen ci war a gunge yombal l'environnement des affaires. xam nga tey état dafa am mission yi état am moo bari. mais dafa fekk ne état soo waxtaanoo ak sa secteur privé parce que am na lu ñuy woowee agri business. loolu jarul état di ci dugal loxoom. c'est le secteur privé moo war a porter combat agri business boobu. di nga ci mën a ànd ak banque. di nga ci mën a ànd ak ay organismes financiers yooyu yëpp di nga ci mën a ànd ak ñoom mais tey lan la secteur privé def lu jëm ci côté boobu bariwul. parce que waxtaan amul déggoo amul. moo tax ma ne il faut que état aussi. mu nangu déggu secteur privé. bi fi nekk. te secteur privé du ñaari nit ñetti nit kese secteur privé c'est l'ensemble des capitales d'industrie yi nekk ci réew ma. ku nekk ak domaine bi nga xam ne si lay yëngu. par exemple tey ma wax ñu ne am nañ pétrole am nañ gaz. ñun suñu facture ñun pétrole gaz dina egg 100 milliards. suñu commencé exploiter ñun suñu gaz ak suñu pétrole 100 milliards yooyu fan la jëm. ñu def ko ci éducation def ko ci santé. moo tax ma ne tey yàlla suturaal nañu ba Sénégal am na loo xam ne war na ko mën a dundee. parce que exemple yi dëkk yi développé te àbbi wuñu xaalis bari na. dama xoolal kaabu Rwanda. Rwanda génocide la jóge ñëw tey mais soo fa demee tey da ngay xam ne waa ji fa nekk am na lu mu fa def. te bi mu koy tàmbali soo ko waxee ñu ne ko fooy jëlee xaalis boo defaree sa réew mu ne fii. ñu bëri borom xam-xam yeeg ñu bëri dañ ko weddi. mais c'est tout un ensemble nag aussi même le système Rwanda donc réew boo xam ne comme Sénégal rek fii lu neex waay wax fu neex waay jaar. waaw mooy man gis naa état def ci dara mooy li ma wax sànq rek El Hadj Assane. kuy defar moom. doo bañ ko mere. il faut que maanaam kuy omelette. doo bañ toj nen voilà donc kuy defar doo bañ ko mere. am na yoo xam ne moom dañ ci war a taxaw. man boog su ma ñëwoon man. dama ciy taxaw. d'autorité du ma nangu ku nekk ci internet bi di saaga qui que ce soit. parce que am nañ fi cybercriminalité pour loolu. ku fi mën a ibbi page ak page bi foo ko mënti ibbi nga nekk bitimi réew ak nga nekk fii moo ci bokk yem. war nañ mën a am système boo xam ne. am na yenn kàllaama yeeg yenn kàddu yu heure boo ko dugalee sa page ba ñu bëgg ko si saa si. parce que aussi soo xoolee li fi jot a xew ci fitna yëpp. réseaux sociaux moo ko indi. dëgg la ndax da ngay gis ku nekk Tamba jël image bu am fukki fan ak ñeent ci ginnaaw dugal ko ne lii fii tàkk na. fii fay na. fii tàkk na fii fay na su ko defee mu inciter les enfants à ñu commencer génn ci mbedd mi di taal yi pën ak nangam. mais foo dem ci àdduna am na taal. mais ñun suñu bos dañ ciy boole rek yaradiku bu doy waar. moo tax may inciter cette jeunesse à être beaucoup plus consciente. beaucoup plus responsable xam ne dañoo am rendez-vous ak histoire. parce que aussi gis nga Assane loo ci mën ci dégg xale dafay civilisé. nangoo jàng. soo la jàng ma rëccee nga uti métier. ba pare fu ñu la fekk war ngaa correct. man jeunesse boobu laa soxla pour defar Sénégal man. on laa ji suñu école prytanée militaire yi ci suñu armée yeeg yooyu mais ba tey moo tax sax day nañ ñi di rëccu pourquoi ñun sañcuñ fi woon formation militaire wala lu koy nuru ay centres yoo xam ni danañu former ces gens là au civisme à la citoyenneté et cetera. parce que nit ku xamul ñu baal ma waxin wi quoi mais mook bàyyi ma ñooy yem. xam nga yow da nga romb ñu yëkkati drapeau ñeme woo naan da ngay ko ne dawal oto wala ngay kii mais am na ko xam dañu war a xëtt dem parce que xamul. waaw dañ ko war a mooy li ma wax rek xam nga tout est éducation dans la vie Assane. il faut ñu delloo yenn façon
xam-xam yi. ñu delloo ko ci école yi ñu jàngal ko xale yi depuis le bas âge. maa ngi koy wax barki démb ma ne may def discours ma ne leen tey fii bëri na ay ndaw yu fi nekk ma ne leen ku ma ci laajoon titre hymne national bu Sénégal doo ma ko wax. je suis resté 2, 3, 4 secondes. kenn tontuwu ma. ma ne leen hymne national Sénégal titre bi la lion rouge la. dëgg la. donc c'est juste pour wane ne leen ko jàngalul. waaw c'est juste pour wane ne dañ ko war a delloo ci école bi. alphabétisation amoon na fi war na dellu ci école bi. parce que tey ñun suñu langue officielle Assane fii rek a yem de. français. fii rek a yem. dëgg la. soo jógoon avion léegi. wàcc feneen fu dul France xam ne français fii kese la yem. donc yooyu yëpp ay xeetu. saytu la defaraat ko. essayer aussi suñu éducation mën a méngóog li nga xam ne moom moo nekk ci àdduna bi. très bien parce que woowu bu dee barrière de langue dafay freiner. commerçant bi dem Chine. dafay freiner kii dem Vienne dafay freiner kii dem feneen ak feneen. donc il faut ñu def si ay jéego yu rëy. dëgg la à condition que ñu tal suñu bopp quoi parce que àddina bi muy doxee rythme bi ku ko xam doo tal ay wax ci penc ak saaga. waaw xaw ma ndax loolu aussi il faut que les leaders. inciter ci la population maanaam guddeeg bëccëg les leaders di parler de développement. et pas de polémique. xam nga Assane c'est sa question bi daf may neex trop ma tontu la ci mooy. parce que day ñëw ci sama waxtaan bi ma commencé politique ba tey. ma ne dëkk xale bu nekk war naa mën a doon une entreprise. xale bu nekk war naa mën a doon acteur du développement. mais pour ce faire. parent bi am na ci waajur bi am na ci responsabilité. professeur ba am na ci responsabilité. waaye responsabilité bi ci ëpp xale bi la. mooy li ma wax sànq rek. xale muy ndaw day nangoo civilisé parce que Assane ndaw bu civilisé am na yoo xam di nga ko jombale sa bopp. dëgg la donc il faudra impérativement. muy parents yeeg muy professeurs yi ñu nekk ci école yi. ñu fexe di conscientiser xale yi. parce que ñun ñëpp aussi jaar nañ ci xale. mais am na yoo xam ne soo ko dogoon dégg. wala doo ko gis amaana soo màggee doo ci topp. donc may ñaan ñi jàngale. di ñaan waajur yi ñu waxtaan ak xale yi. xale yi aussi ma leen di ñaan ñu nangoo déggu ñu teg leen ci yoon. suñu bëggee Sénégal bii ñu yore nii jëm ci kanam. il faut xale nangu ñu déggu ñu wax leen te ñu leen di wax dëgg aussi. parce que wax dëgg xale du tax mu bëgg ku la voter ba nga koy wax loo xam ne suba soo fi toogee. ba su doon sa doom doo ko wax. il faut aussi politiciens yi. ñu arrêté di wax xale yi yoo xam ne di leen vendre ay rêve yoo xam ne du mës a am. dëgg la voilà. di vendre d'illusion. Malheureusement aussi beneen problème ba gi di mooy cette politisation à outrance là. réew mi yow lépp jaxasoo léegi. administration bi tout le monde fait de la politique. voilà mu ngoog finalement dootuñu ràññee rëdd yi. waaw xam nga état dafa am mission régalienne pour yu bari. gis nga ma jox la exemple bu ndaw pëccëxoo bii nga gis ci conseil constitutionnel ak nangam ak nangam. tey su état ne woon képp ku bëgg a doon candidat à cette candidature là. balaa ñuy gis nga yu ñu mujjee nii mooy dem déposer caution déposer parrainage déposer nangam ak nangam. suñ ko jiitaloon du ñu am 20 candidats. te kon jafe-jafe yi am yëpp du am. parce que da ngay gis dégg naa am na 15 personnes yu déposé wu caution. dégg naa am na ku ñëw indi 129 parrainage. donc tey su fekkoon état jël na ay matuwaay mi mat sëkk ne képp koo xam ne matawoo kayit yi ñu lay laaj mooy casier judiciaire nationalité caution parrainage nangam ce dossier est irrecevable. mais balaa nit du dem di jëli fiche. dina fexe mu am yooyu ba pare. su ko defee candidat yi du bari. et puis dinañ jox valeur sax. candidat yi du bari mais da ngay gis des gens qui se lèvent un beau matin ñu ne candidat lañ. heure joxe caution jot mënoo joxe caution. heure déposer document jot. parce que tamit mënoo ñëw di jiite réew mënoo am caution biñ da laaj mënoo am casier judiciaire mënoo am certificat de nationalité mënoo yoreel impôt yoreel fisc ba pare ne damay jiite réew. mënta nekk. donc yooyu yëpp dañ ko waroon saytu depuis le départ. képp ku ko matal nga ñëw ñu jox la fiche nga dem uti nga dem jël say parrainage remplir indi. et je pense que ak yu jot a xew nii. prochainement xam naa ne voilà dinañ ci mën a indi ay peut-être à travers d'autres dialogues politiques. Mamadou Yatassaye la ñu àndal seen émission yoon week RFM mbokk yi candidat la ci élection présidentielle 25 février 2024. monsieur Yatassaye dégg nañu ci say kàddu ak say sorties également ak jàngat bi nga def ci réew mi yorin wi ne yëf yi daal système bi ni muy doxee benn minorité benn dank rek lay jariñ loolu doy na waar de.
waaw xam nga du bon je dirais pas benn dànqaray darañ ça c'est trop exagéré. comme li ma wax sànq rek man Assane lu may wax damay bëgg mu leer te bëgg naa it nit ñi suñ ma déggee ñu bañ ma xeeb. tey il faut ñu changer. il faut ñu changer parce que fi Sénégal toog tey changement rek moo war. même su fekkoon ne tey amuñu capacité amuñu doole yi jëlee li fi ne. mais ñoom dinañ xam ne am na ñu taxaw def face ak ñoom. pour que changement am. te Assane changement pour mu am il faut ñu soppi yu bari. am na yu bari yoo xam ne am na fi il faut ñu soppi ko. munoo nekk ci réew. pendant 12 ans di gis même pratique yi ba régime boobu jeex beneen régime ñëw. fort heureusement pour ñun ki ko jiitee ndaw ga. xam na sens de sa responsabilité mu ñëw am na yu mu defar yu bari. mais yi ci bon mu waroon taxaw tey ne di ak li kat baaxul. xaaral ma soppee fii ma soppi fële. su loolu amoon candidature yu bari yi du am. yan nga gën a ciblé ci yu bon yi. emploi jeune. du ma wax bon mais carrément dañ ko ràjj. yàlla dëgg la bëgg loolu moo am emploi jeune dañ ko ràjj. agriculture. lu ci dox bariwul. artisanat lu ci dox bariwul. pêche lu ci dox bariwul. et yooyu bokk na ci yi nga xam ne day taaral réew da koy doxal da koy may koom. quelque part vous parlez carrément de révolution économique naka lañ ciy parvenir fi Sénégal ak coppar ñi dëgg ci wàllu koom. waaw surtout ça révolution économique moom c'est devenu impératif. fi Sénégal toll ak fi àdduna toll ak mondialisation bi fi ñu egg tey. Alassane dëkk bu ci bëgg a avancer da ngay am révolution économique. Et pour ce faire il faut impliquer cette jeune génération là. Parce que ñoom ñoo am kàttan. parce que liggéey aussi kàttan moo koy def. ñoom ñoo am kàttan il faut ñu jéem a def si ñoom xam-xam ñëw jël les outils et quand je dis outils mooy li ma waxoon sànq rek. fexe ba ñu am ay développement agricole. Et pour ce faire il faut ñu jéem a aspirer à une seule fois sax dans l'histoire du Sénégal ñu am autosuffisance alimentaire. fexe ñiy defar ceeb am industrie buy defar ceeb. fexe mu bañ a nekk Dakar kese wala mu bañ a nekk Tamba kese wala mu bañ a nekk fële mais dans les 14 régions du Sénégal. mais nag boo bàyyee lii il faut nga ñàkk la xam nga un état boo xamante ni yéen ci bari ci recette yooyu di jógee bitim réew ak taxes yooyu lay dundee yow boo ñëwee nar a def cette révolution là jëm beneen yoon j'espère que am na loo awoo ci beneen wàll wi. waaw xam nga lu ko mooy y aura plus d'équilibre. xam nga tey yàlla dogal na ñu ne en 2025 24-25. dinañ commencé pétrole bi ñu yàlla feeñal fi dinañ commencé. di ko exploiter. ma ne la tey facture pétrole bu Sénégal dina egg presque 100 milliards. tey ñun suñu commencé di exploiter pétrole. ak gaz mais est-ce que dañuy amati problème courant. normalement boobaa ñooy toggal suñu bopp courant bi. donc su ko defee facture 100 milliards boobu ñu doon am ci pétrole ak gaz duñ koy def. suñu ko defee ci éducation def ko ci santé Assane dal dina am ci Sénégal. ñu fexee am na école institut supérieur bu ñu ibbi pour pétrole ak gaz waaw nañ fexe mu yaatu. nañ fexe mu raw nguur gi fi nekk. ak ki bëgg a ñëw man bokk su ma ñëwoon tey képp ku am industrie Sénégal dinaa fexe nga def ko ci 14 régions yi. su boobaa da nga absorber chômage bi fi nekk. donc moo tax ma ne état secteur privé il faut ñu déggoo guddeeg bëccëg secteur privé du ñetti nit ñeenti nit. mais nag le secteur privé aussi quelque part du ñëpp xëy na mais ñoom it war nañoo def seen ndëpp bopp de. waaw parce que aussi voilà quoi tu emploies des leaders d'entreprise yoo xamante ni seen bopp rek les travailleurs sont surexploités boo demee inspection du travail on te parle de moyens. quelque part am na ñu ne ñoom dañoo gis ne guerre day am ci yoon wi. parce que ku nekk ak na nga koy gisee. bon vraiment cette gangrène là il faudra aussi. forcément l'enlever xam nga nit nag ni nga mel rek ngay wuyoo du dëgg. man Alassane du ma toog fii di wax loo xam ne ku ma dégg xeeb ma. man awma employé buy fayeeku ñaar fukki junni. déedéet man awma. ñoom ñu ngi may déggu. mu ñu ne ci fànn yi ma nekk yëpp. awma ku ma ciy fay ñaar fukki junni amul. ba ci gardien awma ku ma ciy fay ñaar fukki junni.
donc xam nga yooyu yëpp culture la. mooy li nga bari demande d'emploi. mooy li ma wax rek yërmande gi. daf si am solo. Assane. c'est pas pour rien que yàlla ne soo liggéeyee atum yàlla war ngaa génne asaka c'est pas pour rien mu wax ko. donc moo tax ma ne yërmande gi foog mu jiitu. muy ki jiite réew mi rek. muy ki jiite entreprise baag kilifa day am yërmande. su ko defee li nga jiitee loolu yàlla dina ci dugal loxoom su ko defee dina mën a am barkeel. mais aussi y a une obligation de résultat da nga koy xaar ci ñoom. waaw xam nga am yërmande terewul nga am résultat. am yërmande. jël xale yi nga xam ne am nañ xam-xam ci nangam ak sangam man comme li may def sama industrie dafa bëri machine ak i nangam. tey mënoon naa jël ay tubaab ñu ñëw di def sama entretien. mais ab ndaw ab Sénégal laa yóbbu ñu formé ak ma ko mu ñëw mu formé ak ma ñeneen ak ñeneen. tey su ma amewoon paan léegi balaa 24 heures mu defar ko. te bu njëkk dama daan xaar jëli benn nit bitim réew mu ñëw ma toog une semaine. pour mu defar ko nangam yàlla dimbali na ma si sama yërmande man fexe naa ba jël ay ndaw yoo xam ne ñu ngi ci man ñu dem formé wu ji daal di ñëwu. wu paan ba garaaw ñoom ñoo koy defar. donc moo tax ma ne yërmande bi def si am solo. il faut ñu jiite que ce soit ñu nekk ci bopp entreprise yi ñu nekk ci bopp réew mi ñu nekk ci bopp ministère yi il faut ñu jiital yërmande gi. modèle bi ngay doxalee nii au niveau ci say entreprise nga bëgg a yaatal lawal ba ci réew mi. mais mën na parce que forcément dama doon laaj ndax am nga yërmande ci ñi lay liggéeyal parce que bu fekkee ne chef d'entreprise nga boo xamante ni da ngay yéex a fay say salaire wala léeg-léeg nga fay gars yi ay salaire yoo xamante ne ay 39000 ak yooyu moom boo yóotu réew mi maa njëkk a daw génn. waaw xam nga mooy li ma wax sànq rek Assane nit ku nekk niñ la yaree. noonu ngay génnee ci bedd mi. man tey rus naa toog ci rajo wala ci télévision di wax. samay employé di ma dégg. ma ñëwaat déggan romb ñu naan kii gu fekk ndekete du wax dëgg. man su may egsee mënumaa dem fépp nuyoo nag. mais administration su may egsee bureau bu ne dinaa fa dugg nuyoo. barewu njiit bu koy def fii. barewu njiit bu koy def. ku ne dinaa taxaw sa buntu bureau na nga def mbaa yaa ngi ci jàmm. bërki dem ba fin d'année la mais ku ci ne jël naa sama téléphone bind benn message yónnee leen ko ñoom ñëpp. mais c'est comme noonu la ñuy manager ay doomu aadama. waaw góor day yokk jàmbaar waaw da nga leen di jox li ñu moom. su ko defee ñu delloo la ko moo tax ma ne xale yi. képp ku bëgg a jiite Sénégal suba commencer par man. te jëloo xale yi def leen au cœur du développement. sa projet nax saay na. dëgg la parce que ñoom ñoo fi ëpp. très bien mu fàttali mbokk yi surtout ndaw ñuy déglu ne xamuma benn société nag bu monsieur Yatassay xam naa ne sama téléphone bi dina éclater après pour ñu ne hélas nu ñuy def ba yóbbu fa demande de stage wala d'emploi mais askan wi quand même parce que aussi am réew du ay jeunes kese. il faut que ñu lekk il faut que ñu naan. il faut que ces commodités de vie yi nga xam ne. parfois tu as l'impression que daf ñoo jomb ci jomb ñu nag. fii loo fi wax rek waxi lekk la ñuy wax. taal ndab. teggi ndab war nañ nag aspirer à leneen bay dem vacances sax bay am climatiseur bay am ay oto ñu ci bari ci ñun pourquoi vraiment ce bas niveau de vie xam nga tey Assane dañuy waxtaan rek te waxtaan wax dëgg da cay baax ñun Sénégal dañu classé sur les pays pauvres du dëgg oui donc dëkk bu pauvre nag ba ñu classé la ci 25 ou 20 pays les plus pauvres d'Afrique. munoo am munoo permettre sa bopp yenn xeetu dundin yi. dañu waxante dëgg. mais tey dama ne su yàlla dogalee suba. ñu am autosuffisance alimentaire. pétrole ak gaz bi ñuy wax ñu exploité ko te suñuy ndaw ñun. di fa xëy di fa gont parce que am nañ fi ay borom xam-xam ah. Assane dégg nga gis Sénégal soppi xar kanam. mais soo xoolee li fi baax lu bari. nit ñi jugee bitim réew ñoo ko fi indi mooy multinationaux yi. ñoom ñu ëpp li ñuy favoriser. ñun xam nañ li ñuy wax. parfois ñooy ëpp aussi capacité d'investissement bi xam nga aussi loolu tamit c'est un fait. waaw mais xam nga tey soo demee am na dëkk yooyu dem. ñun ñi ay hommes d'affaires am na dëkk yooyu dem. soo demee mënoo fa am entreprise am fa 50% ci entreprise. oui kon condition contrat yi nga bëgg. donc kon xam nga yooyu yëpp yu ñu war a saytu la yu ñu war a xool la. tey su fekkee tubaab daf fiy ñëw di ibbi dara nga ne ko fii mënoo fee am 50%. da ngay am 49 soit Sénégal bi am 51%. kon yenn xeetu maltraitance yooyu yëpp daf fii daal di jógee. mais tubaab bi su ñëwee sa réew ëpp nga fi sañ-sañ su ngeen jàppantee daanaka mooy gagné. problème day am.
mais lépp nag muy Sénégal di Afrique ci boppam il faut inciter les gens au travail rek xam nga ñàkk def ci sa xol liggéey ak pas-pas bi dindi tappale loolu rek moo la mën a may indépendance boobu ngay bëgg a wax noonu nag. parce que ñoom di ñëw fii parce que dañoo liggéey seen réew bay liggéey bitim réew pour ñu indiwaat seen réew. mais ñun bu ñu fi nekkee rek di tappale ku ne nga fay wut entrée ku ne nga xam ko wala marché yi gars yi buuxante jël ay commission mais saa yi. mooy li ma wax rek Assane man de wax dëgg yàlla du ma toog fii di nga wax du dëgg. man mosuma marché état. ñoom ñu ngi may dégg man yàlla dimbali na ma marché état du Sénégal mosuma ko am. mosuma am passeport diplomatique. kon man su ma waxee tey am na fu ma teg sama wax ci. dama ne Sénégal tant que bàyyiwuñu wax benn. toog continuer wax ñaar. du dem. il faut ñuy wax benn wax bi comme mënul ñàkk nañuy wax benn di liggéey ñaari yoon. mooy li ma wax si njëlbéen rek tout est éducation de base. parce que Assane gis nga il faut da ngay nekk sa biir famille mais ñëpp du ñu ànd ak yow. dëgg la. te pourtant da nga leen di amal njariñ. mais ñëpp du ñu ànd ak yow. dëgg la loo ci mën. dëgg la mënoo ci dara moo tax ma ne il faut impérativement ñu delloo si waat éducation de base. fexe ñi jiite xale yi ak banqaas bu mu munti doon. ñuy wax xale yi dëgg. parce que tant que ñu ngi koy jiital ñoom suñu sonnee dinañu fekk si dëgg kooku ñu leen di woo. su ko defee dinañ xale yi foog ñu uti formation Assane. dëgg la. ñu jéem a am qualification parce que amul qualification amoo métier. mais nan ngay xëyee. mënta ne ku la ko digit daf lay nax. da lay nax. voilà. président Macky Sall monsieur Yatassaye ñu bari bu ñu koy critiquer duñu faral di wax ci réalisation yi. parce que xëy na xam nañ ni foofu am na ci lu bari ay gët tegu. ci bilan immatériel la ñuy wax. les libertés la démocratie yow foofu nga koy jàmm. man bon non honnêtement. très sincèrement man su may wax ci président Macky Sall. ñaar yi de mën naa ko seede. mooy fexe na ba Sénégal taaru na. Sénégal moom wax dëgg non ñun dañuy tukki dañuy dem yeneen dëkk yi fii sous région bi. xam nañ ne Sénégal am na taar. et loolu infrastructure moo koy def. yàlla def na ne réussir na loolu. maintenant comme li ñuy wax nit munoo matale lépp munoo nekk fépp. yàlla suturaal na ko ba si 12 ans am na lu mu fi jot a def. am na lu baax am na lu baaxul mi ngi dem. nañ ko ñaanal yàlla mu dem ci jàmm ak salaam. keneen kii ñëw. su ñëwee yàlla na def lu gën moom li mu def. mais dire que ne defu fi dara ça c'est être malhonnête quoi. bien évidemment jàppaloo ni continuité ak ñoom seen wàll moo gën ci Sénégal. bon continuité mënatoo am. mënatoo am wax ala ko àll mënatoo am. waxtaan moom wax dëgg da cee baax tey soo génnoon tey. def ñun dem nañ outil parrainage dem nañ ci dëkk yi dem nañ diaspora dem nañ un peu partout. mais da nga xam ne Sénégal yi lenn kese lañ day demander mooy changement. te képp ku woote changement Sénégal yi gis na ne pour ay naxaate la wala pour ay ut ku la voter wala nangam dinañ ne la fi ñukk ne yàq bu naqari. mais changement bi moom ala kulli Assane foog mu am moom. waaw changement moom. il faut mu am ala kulli li ci kanam raw li gën ñu des ci environnement des affaires bu Sénégal boo ko doon natt tey jële en tant qu'homme d'affaires lan ngay wax yow. est-ce que yëpp yaa ngi dox est-ce que xaalis baa ngi dugg xam nga ne xaalis bëggul coow de gars yi duñu wax mu ko yor naa xaalis difficile très difficile sax. doxul wax dëgg yàlla doxul. surtout dernière année bii moom 2023 moom. waaw ça n'a pas été trop ça par rapport ak année yi passé. mën nañ ko wekk ci guerre Ukraine jaar ci Covid-19. waaw c'est inflation bi bien sûr tout à fait. loolu bokk na ci. soo xoolee 70% tey li daga témbe ci àdduna bi yëpp. guerre Ukraine bi ci la bokk. ak Russie bi. donc ñu ñaan àdduna bi yëpp am jàmm. parce que mooy sunu mbégte. mooy sunu yokkute. mais fépp a metti fépp a metti lu doon jar ñun ñuy importer lu doon jar tey $1 day jar $1.08. donc cela veut dire que inflation bi laal na ñëpp. donc dañuy ñaan yàlla guerre bi boobu jeex. ñaan yàlla pétrole bi dellu fi mu nekkoon. ñu ñaan yàlla génne si élection yi ñun aussi ñu mën a di exploiter suñu pétrole. pour mu mun ñoo jariñ aussi. voilà ci opposition bi kan nga jàpp ni nuroo nga ak moom discours tey jii je ne vous le souhaite pas bu fekkoon sa candidature jàllul kan nga gis ne war nga mun a liggéey ak moom qui a le même discours que vous. pour le moment. gisoo ni gars yi daal la ñuy wax yayu la. non quoi gisaguma kenn ku ma ci convaincre.
waaw xëy na nag c'est parce que peut-être toogaguma ak ñoom. mais ci discours. non déggaguma kenn ku ma ci convaincre parce que man discours bi may bëgg gars yi tenir du xasante. du siisante. du pëccoxoo. waaw discours bu responsable laa bëgg di dégg. et yàlla na yàlla def ma jàll moom lay ñaan. mais comme moom moo yor jaam yi mooy dogal su dogaloon leneen nit. wax dëgg yàlla képp ku ma ci dégg nga am discours ma xam sa yéene mu méngoo ak suma bos. su boobaa dinaa la déggu ñu xool. waaw parce que intérêt général bi yëpp mooy Sénégal. dëgg la ëllëg nag moom xam naa ni peut-être ñu am yaakaar rek mais li feeñagum ci ëllëgu àddina yëpp mooy ay jafe-jafe surtout Sénégal ak ceinture de feu bi ñu nekk et tout. la question de la sécurité. loolu rek jar na. yéen leaders yi. ngeen di waxee neneen. waaw mooy li ma wax sànq Alaaji Assane Sénégal ñaari façon kilifa moo fi am. dafa am ñoo xam ne dañ leen di wax ay voix autorisées. dañuy wax te daanaka li ñuy wax yëpp du dëgg. nga gis nit koo xam ne Alaaji Assane damay jël exemple ci yow. biñ ma invité hésité wu ma sax. parce que mosuma dégg nga wax lu ñaaw. jërëjëf mosuma dégg nga wax lu diviser Sénégal. pourtant ci presse nga nekk. te ñu nit fii lañ dëkk quand même. am na loo xam ne xam nañ ko ci presse bi. mais Alaaji Assane mosuma la see dégg. donc daf may neex ma ñëw sa émission parce que damay xam ne damay fekk nit ku am valeur. moo tax ma ne il faut ñun ñi jiite. ñuy waxante dëgg. te waxante dëgg mooy di tenir des discours de vérité. politique ku ne xam ne dafa metti mais man sama entourage yëpp ay ndaw lañ. mais Assane kenn du ci yëkkati te newuma nga yëkkati. te du saaga. du xeex du xuba mais xam nañ li ma bëgg ak li ma bañ. parce que xam nañ ni may doxee. moo tax ma ne il faudra que ñi nga xam ne ñoo nekk ci kanam. ñu prôner la vérité. dëgg la. mu bañ a nekk koo xam ne caméra bi day tàkk nga wax nangam. caméra bi fay nga wax la ca des. te soo xoolee Sénégal yu tax tey demul. loolu bokk na ci. dëgg la naafeq gi. mooy inciter gars yi nekk ci rajo yi. télé yi ku ci nekk war nga xam sa responsabilité fanda. parce que di dund maa tey. soo toogee ci télé bi di digle cangat. xale bi ngay déglu di la seetaan su génnee gis la. ngay dund maa tey mais moo indi. da nga koy ubbil buntu yu bari moo indi li fi nekk yëpp. donc il faudra impérativement en tout cas appel bu may lancer aux hommes de médias. ñiy def théâtre ñiy def les artistes keneen ak keneen. il faut que ñu soigner bu baax suñu comportement. parce que xale yi ñuy seetaan moo tax. am na solo waaw donc message boobu moom dinaa la ko lancer. jërëjëf monsieur Yatassaye mission bi du yomb nag parce que dëgg. mosuloo gis ku ñeme dëgg ak di ko doxee noppalu ci àddina ndax nit ñi dañoo bëgg ku leen di nax ak kàcc. ñu baal mais xam nga Assane fi Sénégal tollu tey. ñaar yi dong moo ñuy jàllale bu ñu bañ ku ñu mere. man de bañuma ku ma mere. dëgg la bañuma ku ma xarab mais xam naa ne comme ni ma ko sama yaay di waxee chaque jour rek li tax man ma bëgg la mooy da nga am personnalité. incha allah te loolu dafa am solo. am na solo donc nit da ngay tooñ sa Assane sa biir famille. da ngay bokk ak nit ndey ak baay mbaa nga bokk ak nit baay wala nangam day xëy yàq la lu mel ne xamee. te yàlla seede na ne suba su la soxlaa su ñëwee nga faj soxlaam. mais yaa ngi koy wan ne man lii laa la gënee parce que nit ñi nga ko gënee sooy simmeeku sooy sangu doo ko simmee. donc il faut impérativement. ñu nangu di waxante dëgg te bañ ku ñu meree. très bien loolu mooy garmi. waaw parce que doomu aadama moom tant que sa waajur merewu la. moom keneen ku la mënta mere yàq na ko. dëgg très bien vraiment macha allah Mamadou Yatassaye RFM mu ngi lay gërëm bu baax di la sant. maa ngay sant Assane ci invitation bi. jërëjëf di rafetlu sunu waxtaan bu baax. di ñaaxaat suma militants yi suma sympathisants yi. di leen wax ne ñi ngi déglu conseil constitutionnel. nañu def ñun ñëpp ñaan. sunu candidature jàll. yaakaar naa vendredi la ñu war a dellu. sunu candidature jàll. di ñaan sunu barke Baye ak sunu liggéey ndey waruñu. fi ñu jëm. di ñaan su gënee si Sénégal yàlla na yomb si ñun. su gënee si ñun it yàlla na yomb si ñun. di ñaanal ñëpp jàmm. di nuyu sumay soxna ak suma njaboot. jërëjëf di ñaanal suma yaay bu baax a baax. sumay soxna polygame kon tey jii buñ la faloon on aurait un président polygame. waaw ñaari soxna laay am première dame ak deuxième dame. jërëjëf monsieur Yatassaye ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant vraiment wuute nga ak ñenn ci sama kër gi nga xam ne ay ragal la ñu ñoom
ñu lay gërëm di la sant di la ñaanal jàmm di ko ñaanal ñëpp ñu nu àndaloon seen émission yoon week RFM Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi El Hadj Assane Gueye ci micro bi ñu àndoon ak monsieur Mamadou Yatassaye administrateur de société candidat à la présidentielle 2024 ba alxamis ak jàmm incha allah. Publicité sur RFM. Fatima, tu n'es pas sérieuse. Au lieu de répondre à mes questions sur le VIH-Sida, tu es sur ton téléphone. Écoute, tu vas tout savoir sur le VIH-Sida. Bienvenue au 800 00 30 30. Nous répondons à toutes vos questions sur le VIH-Sida et les infections sexuellement transmissibles. Tu as raison, Fatima. Écoutez, monsieur, j'ai beaucoup de questions. Je vous écoute. Où peut-on faire le dépistage du VIH? Est-ce qu'une femme enceinte peut transmettre le sida à son bébé? Est-ce qu'on guérit du sida en prenant les médicaments? Que faire si on a une infection sexuellement transmissible ou les hépatites? Le 800 00 30 30, c'est le bon réflexe. Le sida est toujours là et les nouvelles infections augmentent surtout chez les jeunes. Faites comme Fatima. Appelez le 800 00 30 30. C'est une ligne anonyme et gratuite, disponible 7 jours sur 7 de 8h à 20h. 800 00 30 30. La ligne d'écoute offerte par le Centre